seen site internet Ngoy TV ñu am ci ak seen production muy Bakagak TV tey nag ñu ngi fii nii ci Dalifort saltige jëgu moom moo ñu fi woon tey ndogu ñu fekk fi ay xaritam bëgg am ci ñoom ay témoignages balaa saltige di ñëw ñu bokk ak moom waxtaan incha allahu rabbi. El Hadj Diouf la ñu njëkk a jox kaddu mu wax lan la xam ci saltige jëgu ak témoignages yi mu wax ci ndogu bi nga xamante ni tey moom la ñu fi woon. Aja Elas ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw asalaamaaleykum waa Ngoy TV El Hadj Moussa ñu ngi lay ziar ànd ak sa naataango seen bu Bakagak TV donc ñu ngi fii tey Dalifort suma xarit suma naataango saltiki jegu a jeg jam a jega roog a jeg wiin we a jeg réewum dik a jega xooxum tur woowu lañ koy wooyee communément donc kon loolu mooy en résumé jegu a saltiki jegu kon ginnaaw bi mu amee yàlla am nit ñi am boppam am ay soxnaam ñaari soxnaam ni ko sama rak ji di koy tooñee vraiment amaale ñu ñun ñëpp wax dëgg fa yàlla loolu moo indi ouverture boobu moo indi invitation bi parce que suñu yoonu Ndakaaru bii nii sax yàlla dogal na dañu bokk ci li ñuy liggéey ci ay domaines yu ñuy ànd di liggéey moom nag saltigi la man nag duma saltigi mais fajkatu cosaan la maanaam li ñuy wax saltigi fo ak pan du benn voilà salmakoor ak saltigi du benn moom dafa yor xeej di samp di prévoir ci futur bi aussi di am yu bari yu muy def donc mu am aussi côté boo xam ne dañ ci bokk ci la ma wooye woon am mission bu ñu doon dox Ndakaaru ba tey mu woo ma nag dafa am invitation bu mu def fii tey ndogu spécial ndogu fii Dalifort ànd kook vraiment suñu reporter yu baax yi sëñ Moussa ak monsieur Sène donc ma ñëw fekk guma ko fi mais niñ ma accueillir ak ndogu bi macha allah mun naa jaare nii sax bañ a jaar ci xaddu ba suba ak jàmm waaw ndax xam naa séeréer moom am na lu mu bëgg te fekk naa ko ci taabal ji ba mu doy ndogu li neex na bari na di leen di wax aussi dal leen jàmm ak yeneen invité yi ñëw mais yéen tamit di leen di ñaanal yàlla seen liggéey bi aussi yàlla bënn ko def ko géej muy wala ngaan te bañ a ŋàcc incha allah mu ëmb ngeneel ak ay xéwal yu saawaan baawaan parce que yéen tamit di ngeen fi nekk vraiment pour jàllale yenn information yu nit ku ñu informé wul comme bant la kon nit kiy jël ay information di koy jàllale ci mbooloo donc éducateur la en même temps kuy informé la mais en même temps ci jaamu yàlla la bokk tamit parce que génnee nit ki ci benn situation muy ñàkk a xam dugal ko ci situation ku xam aussi loo am solo la ñuy ñaan yàlla bu déwee ne ñu dajewaat fii kenn bañ manqué xiwal yi gën a bari doole poste bi yokku élection yi ñu jub timit nga xam ne ci moins de 72 heures ñu dem ci yàlla dogal ki war a gagné ndax nguur moom du problème mu xadar ak fit ak yooyu ak problème mu mbooloo mais problème mu bidiw la maanaam ñuy ñaan yàlla ki nga xam ne moom la ko yàlla jagleel ñu def ko ci yelem ak jàmm ak salaam réew mi aussi am calme ak dal yàlla defal ñu ay xéwal yu saawaan baawaan may ñu buur boo xam ne day méngoo ak demande population bi parce que sëñ bi dinaa fi dugg ak yow mais dama bëgg ñu xuus ci ndogu li ak saltige jëgu waaw comme yow borom xam-xam nga dina ñëw léegi waat ci foofu nga teg sa loxo incha allah mais solom ndogu ci weeru koor li ñu saltige jëgu tamal depuis daaw ba ren mu koy def ak ñun solom ndogu boobu laa bëgg nga gën ñu koo faram-fàccee waaw xam nga weer wu tedd wi sànq bi ma jëlee taxi di ñëw xam nga dama ñëw ngeen ne ma ndogu ji ma ne leen est-ce que dinaa ko munati ndax man damaa xuuse daanaka mbedd mi da ngay gis gars yi kar nit ñi di leen di jox ay ndogu ku xam li ngeen ne li ci leyal nit ci weeru koor gi donc boo ko defee ci lu dul weeru koor dafa am pay bu lay xaar mais rawatina nga def ko ci weeru koor donc loolu
ci weeru koor bi yàlla day ful tiyaaba yi donc le fait que nga woo ay nit ñu ñëw nga def ci seen biir ay ñam yu mucc ayib macha allah ak prix bi li muy jar yëpp parce que gam bu élevé la indi fii tamit mu am solo lool ñuy ñaan yàlla tamit poosam di gën a diis parce que génnee ci sa xéwal alal moom kawaru bakkan la boo ko ñoddee borom day jooy mais loo génnee ci sa alal aussi jox ko nit mu def ko ci biiram loolu ngeen li ci ne ci weeru koor bi suma alxuraan moo bariwut jàngum alwa bi soriwut waaye dégg naa ci waaraatekat yi parce que fi mu ne nii ku déglu rek jàng nga dégg naa ñuy wax ay ngëneel yu baree bari yuñ ci wax yoo xam ne dafay am solo donc man mi bu ma sañoon moom bés bi sax moom bu ko wooteetee ma jël suma xéwal dugal ci incha allah ndax moom dafa yeewu de waaw ku yeewu la waaw ay jikko saltige ba ko xamee ba tey yan jikko nga ñu mën a wax ci saltige Jéegu ginnaaw yan ngeen xamante am na itam lu ngeen bokk muy leen ci lu ngeen di yëngu ci yéen ñaar yan jikko nga ñu mën a wax ci moom pour ñu xamul saltige Jéegu saltige Jéegu boo bëggee gis nitu exemple nit ku dëggu bi parce que man mii sax dama xaw a metti mënuma ànd ak nit ku man maa jubul mais mënuma ànd ak nit ku jubul fii ba fee donc dëggu bi ci moom ak ñàkk ki ñaan nag surtout moom Jéegu dafa amul ki ñaan parce que benn anecdote la comme émission bi laaj na ko il faut ma ànd ci ma dem ci te dëggu bi moo waral am luñ ko woowoon wax ko mu ne leen lot naa ci loolu waaye dina am ku ma leen booleel woo ma téléphone ñu ñëw daje fii pour ma dox mission boobu xam nga bu fekkoon ku xuuse la mun naa nekk Saalum mu ñëw dox mission boobu ci man day yomb trop ci moom mu jël loola ñëw présenté ne man la est-ce que yaa ngi xam li ma la wax bu ko defoon man du ma xam sax li xew du ma xam lu mu koy doyee parce que wóolu naa ko bu ñëwoon ne ma jox ma nangam ma dem Ndakaaru dama koy jox mais daf ma woo ñu daje lépp ñu koy def sama kanam xam nga loolu nit ku wér ku doylu aussi mooy def loolu moom moo tax man dama ko wóolu parce que ku dëggu la mais ak leneen dafa am fu ñu jaar ay client am fekk ma fa parce que bariwul li may toog ak moom dëkk ba mais ma déglu clients yi ñoom li ñuy wax ci moom donc muy témoignage yoo xam ne mu ñëw fekk si man li ma xam ci moom lépp nekk dëgg parce que ñëw naa am client bu ma ne kii ba may dem këram ak léegi ëpp na 20 at kon bu fa dëgg nekkul woon wala njàmbute ne fa kon du fa demaat wala bu ñëwee fii mu dégg parce que dafa dégg ne mu nga fa rek kër gi ñu daloon rek mu jël taxi ñëw fa directement kon nit ku ñuy wër la ci biir nit ñi te yàlla may na ko nag peut-être ci ay affaire âge ak yooyu dugguñ ci même bu fekkee mag naa ko bariwul wala ñu nekk ay naataango mais yàlla may na ko fa mu ne magu fa waaye yàlla jox na ko cër boo xam ne mag ñamu dëkkal timit am na lu ko yàlla dénk lu mu dénkul ñooña te mbir nag bu jaaree ci yàlla ñëw ci doomu aadama xam nga li ci war nangu ko waaw parce que yàlla moom it du cuune du jël mbiram dugal ko foo xam ne waru faane waaw kon am na ñu ko gën a âgé te yoruñu li mu yor waaye borom xam-xam la te xam-xam bu sell la yor timit waaw te xam naa yéwén na ti timit moo ma gën a yéwén waaw ndax gis naa fi ñu daloon keroog rek am na ku ñëw wax ne lii ak lii mu boole ma ci ne ma defal ko nangam ak ki nangam may seetaan rek ba ca ngoon mu ne ñuy tegee xaalis yi noonu xéwal yeeg yooyu noonu la ko jëlee rek na ko pàcc ci digg bi ne ma am ma ne ko lii nag mu ne ma may fas di lay fasloo lii moom moo ñu fi indi di donc ko bon seetlu naa ko ay yoon mais Jéegu daal nekkul ku alalam booleeg doomu aadama alalam boolewu koog nit waaw te xam-xam bu sell la yor timit nag waaw mën naa ko seede ñu xam nañ ci dara ndax jëflante nañu ak moom mais dafa am benn pàcc boo duggoon léegi ma dagg la tey di ajuma suba di samedi dimanche ñu Sénégal war a tànn njiitu réew yéen borom xam-xam yi lan ngeen gis ci réew mi ak itam lan ngeen di woo ndaw yi pour ci élection yi incha allah dimanche waaw xam nga foofu mooy li may wax rek xam nga suma rak bi ma boole ak saltige Jéegu gendarmerie Guinguinéo lay liggéey Salma Koor Bokar Dieng ma nuyu waale ko
waaw Bokar Dieng Oustaz o kooro ni tetaan ma nuyu ko au passage waaw ma nuyu ko au passage donc élection yi li ma ci mun a wax mooy nit ñi nañu ànd ak dal élection yàgg na am Sénégal yu gën a tàng lii sax parce que ñun fekkee nañ génération Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade biñ koy yóbbu kaso ak 88 événement yu tàng yooyu ba 89 yooyu yëpp fi la ñu fekk donc ak Ousmane Sonko ak jeunesse bi mu ngi ci xolu xale yi waaye lu jot yomb dama bëgg ñu xam ne combat de lutte bu fi ne jaar na fi nga gis stade bi côté bi yëpp nekk fan su diw côté bee nekk fan su diw mujj daan diw ñu àndaat ñibbi ca kër ya ñu dóoraat lamb ji wala ñu boolewaat diw ak keneen gis nga politique aussi noonu la ñun 88 ba léegi dama bàyyi mais yëngu naa ci politique lu bari am ci expérience donc pronostiqué léegi nii ne diw moo nar a gañe ci kaw ful yi leen di topp ak yooyu trop vite aller en besogne la waaw parce que résultat électoral dafa am commission bu ko yor ñu war leen a déglu li gën a wérte wóor daal li may ñaan mooy nañ déglu ñi war a joxe résultat buñ joxe en faveur ku mu dem na jàpp loolu ku mu nekk en sa défaveur na jàpp loolu mu félicité moromam te timit mun na am surprise daal waaw xam nga man dama dul TikTok Bokar bu jéem na ma dugal ci ma ne ko man duma TikTok jël na suma bagage di koy TikTok nag mais man vraiment li ma bugg man li ma jëloon comme objectif daal ci suma man pour suma marketing mooy bu ma laalee sëñ Moussa Ndiaye ci domaine bi mu gis résultat bu sëñ seen soxlaa lu mel noonu buñ ci waxtaanee mu ne ko demal ci Diouf ma yem foofu mais xam nga mbaar ci séeréer dafa am te man dañ ma tëjoon ci mbaar génnee ma kër gi waaw génnee ma kër gi yóbbu ma ca àll ba defal ñu fa mbaar loolu mooy mbaar waxuma njuli waxtaan ak seen yaay de ba keroog ñuy génn keroog biñ ñu daggee ba keroog ñuy sangu jigéen da nga koy séen bu ñu ñëwee di fàdd ay ginaar ci sën yi parce que léegi sax boo fàddee ginaar it ñu jàpp la waaw mais ginaar bu doxantu woon ñu fàdd la ci yoon bi borom ñàkk mais foofa dafa am secret yu ñu fa doon waxtaanee du aduna munul neex wala ñu tegal ma télé ba ma wax loolu ci loolu dara wala ma woy ci benn woy ci rajo wala ci télé mais loolu moo taxoon xam-xam di fi sax mais dafa am yu bari yoo xam ne secret yoo xam ne boo ko waxee ci seen écran yii nii nekkatul dara dama dajeeg benn sëriñ ba njàmbur mu ne ma sëñ bi yow dafa mel ni yow day xam naa ne ab ñaankat nga am nga belewel ngel ma ne ko belewel ngel mooy lan mu ne pour bayre ma ne ko yàqu na ba xale yëpp di fooyee ne belewel ngel te ndef soppit bayre la booba la sero ba dem te belewel ngel boo dem di koy comme kuy gubal mbaam timit indi ko kooku dafa am lu ñu koy wutee di man sama sunguf bu jeexee ma ñibbi waat wuti mais man duma dem marché di jëndi sunguf wala reen parce que kiy jaay moom day ñëw buddi rek am pagay par tonne indi di jaay xamul nuñ koy jëndee tund wi xamul ni mu koy nuyoo xamul ni muy nuyoo garab gi tund wi garab gi ne waxuma garab gi de dañuy naan nga dem nuyu garab gi non da ngay ñëw ci tund wi fekk muy joor wala dig joor wala muy xur ko seede yàlla am na nuñ koy nuyoo nga nuyu tund wi ba tund wi dalal la nga nuyu garab gi mais kooku munoo jënd sungufu garab googu ci marché bi waaw léegi élection yi nag moom foofu maanaam pour wax leen ne bugguma ci pronostiquer. mais dafa am lu borom xam-xam yi di wax. waaw yow itam comme borom xam-xam nga peut-être mën nañoo wax jinne wala rab. ndax dafa dëgg ci borom xam-xam yu bari. ñu ne nit dina dem ba ci urne ba. waroon votel diw. sa xel walbateku ba doo ko votel nga votel keneen ndax loolu itam yéenu na maanaam. waxuma la nit ki dem voté baatin romb na loolu. waaw xam nga man duma luxus waaw mun naa luxus waaye duma luxus mais luxus mooy ma ne nii léegi ne nii nga teg palaat ma wàccu fii ay xaalis ba mu fees. mun naa ko duma ko dul def. kaa wañaa bagage. dégg nga mais ki def loolu mun na ñëw xool kees bi carte Amadou Baye yëpp nekk yu Sonko
moo tax gars yi xam nga loolu ci depuis Abdou Diouf ñun naan numéro 10 coon naan ko boo buñ la voteelul numéro 10 u coon bi jinne yi votel la xam nga dañuy jàpp ne loolu waxu woykat la rek non fii du France de fii Sénégal la fii Afrique la dégg nga wax ji waxuma la nit ki dem di jaxasoo di kii de dama ne mun nga dem di voter Amadou Ba mu am fa 100 cartes am lu ñëw def fa 50 cartes jox kee 60 wala kee am fa 100 kii ñëw def ko muy nangam xam nga yooyu nag ay détails la parce que kenn dootul ñëw naan bii maa ko moomoon moo tax xam nga affaire yi nañ ci tey waaw dafa am yoo xam ne nag du neex a wax timit ci télé waaye nit mun naa yëngal jamono de te di nag xam nga yàlla timit def la xam nga dafa am loo xam ne bu la ko yàlla mayee timit def la ko may pour nga am mission yoo ciy dox waaye doo ci nekk di ciy tooñ waaye carte gi mun naa jaxasoo de bu baax. macha allah am na solo bu baax yow xam naa dinañ am ak yow beneen jotaay. mais dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. incha allah. sa numéro it après nga jox ma ko sax ma def ko ci écran bi pour gars yi buñ ko gisee soxla muñ la woo. ndem soob la yàlla loolu amul problème waaw parce que yéen suma bon mun naa wax ne c'est la première fois ma jàkkaarloo ak écran téléviseur. mais dafa am lu ma bëgg ak reporter waa. ci gars yi toog nii yëpp. ak seen production ak Moussa Ngoye TV. boo paree. nga ñaanal ñu. su dee da ngay ñaan. nga ñaan su dee da ñuy jox sunguf nga jox ñu sunguf suñu télé yi balaa déwén heure bii mu yokku. bisimilah. waaw barke sama baay loolu nag moom. loolu moom dëgg cee exact waaye jarul yàkkamti xam nga li wér mooy. sëñ Moussa. len barke démb laa koy wax suñ jaatige li ñu dalaloon maag saltige fële kii gàddaay la tudda waaw gàddaay ñuy tàggoo mu naan nijaay am yuñ ko ñaanal man ne yow de xol bu set doy na ñaan waaye leen de xam naa ko man de kër gu ma wàcc ren ñëw déwén ma fekk fii benn 504 déwén ma ñëw fekk fii deesiwo ma xacc ma bàyyi waaw li ma mun daal mooy xaw ma nag munu ma wax nit ne dinaa la duyal ay millions de waaye bu ma la xamee ren ba ñëwaat fi déwén moom fi ma la fekk moom boo ma naxul waaw da ngay romb foofu waaw mais amul tànk ginnaaw xëy na moo tax jotaay sax bari wu ma dox itam surxu fi mu ne nii liñ may woo ci biir dëkk bi pour déplacer mais dama leen di naan fekk si leen ma fa ma ne parce que fu ma def suma makaan tamit dafay am lu ma warloo ak ñooñu waaw du ma bëgg ñu daje fii déwén ñuy xoolante te ku nekk li nga munoon boo munoon juróom munoo fukk loolu maa ngi ñaan ci suñu borom suma contrat la suma diggante ak suma borom ndax ñun itam liñ ñu yaakaaree mooy fajal askan nuy seen soxla dama doon liggéey eaux et forêts mais dama démissionné bind démission bàyyi salaire bi xam nga jàppe bi ak fayeeku amaan yi laa dul woon ñaan yàlla di ci dund bedee waaw parce que li ma jàpp di moo ma gënal nit ñëw ak bopp buy metti nga saafara ko benn anecdote dama ñëw hôpital Guinguinéo su ñu am malade bu am ku jaan mat ñuy waaj a yóbbu ko sama mag ji fekk sama place bi ma ubbi Guinguinéo fa laay liggéey ndax suma mag ji moo nekk village ñu woo ko ne ko ñu ngi wut saret bu ñu indi mu ne leen suma rakk gi foofu man bu ngeen maanaam bu nekkee fii sax man duma defatuma yooyu moo koy def ñu woo ma téléphone ma taal suma moto fekk leen hôpital ma koy lugu sage-femme bi di ciip di doom man faalewu ma ko may def fekk bindal nañ leen ordonnance vaccin bi 140 000 lay jar ma lug ko ba mu ñëpp ci sowli affaire yooyu mu wàcc ma jox ko sungufu tooke bi ma ne ko médecin bi bu nangoo man ma bind décharge ngeen bàyyi ko du jaan bi moo koy rey waaw loolu man maa ko garanti 1000 francs lañ ma jox ma far may génn noonu ànd ak mbokk yi rek ñu dajeeg ma médecin bi garde ma génnee 1000 bi ne ko si malade bi jaan bi mat laa demoon dama ko doon lugu mu may xool ma ne ko waaw parce que sage-femme bi dafa am attitude bu mu yor par rapport ak man mais lii urgence la bindal ngeen ko vaccin 140 000 amuñu njëg bi léegi bu ñu xaaroon ay heure affaire bi di yéeg mun na ci dee donc négligence yooyu dafa am ñun askan wi lañ fi nekkal comme pour wax la ne ñun suñu liggéey bi dafa noble parce que askan wi lañ fi ne 1000 francs lañ ma jox ma ànd ak moom ñibbi ma teg ko ci kanamu médecin bi wax ko loolu
te du jaan boobu moo koy rey waaw waxuma sax ku jaan mat muy dund waaye bu dee te rombagul 3 heures du ma assuré ne dinaa ko yëkkati waaye mun na am bu ma ñëwee ma yëkkati ko buñ ko sangul ba te rombul 3 heures de temps te jaan kese la waaw mun nañ ko yëkkati barke sama baay sant di leen di gërëm di ñaan yàlla aussi déwén ñun ñëpp ñu daje fi kenn bañ a manqué yàlla defal ñu dooley poos yu bu bare bari ak wérle ndax boo wéree te wérle woo timit day niin yàlla defal ñu dégg ak topp di leen di sant di leen di gërëm bu baax a baax yàlla na yàlla barkeel seen liggéey yéen tamit cher invité yi ma bokkal invitation bi tamit yàlla na yàlla yóbbu leen ci yoonu jàmm bu ngeen di dellu seeni kër yàlla wanewaat ñu fi déwén incha allah ci waxtu yi seen bi nag moom xam naa mu ngi rey rek xam naa jekku na affaire yi moom sant seen bi moom ak xam naa saltigi bu ñëwee dina rey boppam